bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama faasi wasiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama limaasum jabal radiyallahu taala anhu min almadinati ila alyaman wa faata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa rajawtu fi hafatan fi dunya wa ismatan fi laaxirati fa amma sababu zalika jamaa jamihi sahabati saatul yawmin fi salaatil xadaati suma nada bi bismillahi fi maqaal laay netti lee den kub rasool bam tàggu toog maas mun jabeel bam koy yabal réewi yaman bi bismillahi fi maqaal laay netti lee den kub rasool bam tàggu toog maas mun jabeel bam koy yabal réewi yaman dénkam baak faatug rasool diisam nga tey laa fi misaal yëg ak maas ga ci misaal te boo maasa nga yaman Mahmoodu Sow moom kànkaya dib set ca bokki baytiya mooy taarixal saaba ya dénku maas moon yaman fas nañ ci yéene am ngërëm te dolli goo ci ay kam te am ci yërmandi ki gëm borom aras roy maas moon salaatu xudwati la teew tànnee fi saaba yépp teew nit ak jinne teew mbër ma giiw naa soxla naa ku dem yaman yaa ma seral muhaajira wa ahlu lansaari tura jibril moon xaaru hira ne yàlla neel yebleel yaman moo tax ma xëy tey jii ne leen yaa ma seral muhaajiriin lansaari kum ci man di doon tey soxla naa ku dem yaman faaruuxa jëkk buur di wër te naa ko yaa xayrul basar am naa fa xaala yaa homar jeccul du yow di dem yaman mu toog mu baa mu woo keneen yaa ma seral muhaajiriin lansaari kum ci man di doon tey soxla naa ku dem yaman usmaana jóg ibnu afaan mi dal ñu jot ci alxuraan fa xaala yaa ibnu afaan iglis walastu bil yaman mu toog mu baa mu woo keneen yaa ma seral muhaajiriin lansaari kum ci man di doon tey soxla naa ku dem yaman Ababakar ma dib goroom moo jóg taxaw njool ma sa ngiim ngir ker sa gaag la muy goroom mbay xam ne moom du dem yaman Ababakar moo jëkk a gëm jébbal ko doomam tey gërëm te jox ko mboolem halalam topp ko di nga tu ko won fekkoon na mbay moo gën a woom pasak naga xara ci baam gëléem la boole ak i jaam gaali wurus la la bolon yaa tonu yaa bari nga ñaay yaa mata ñee maana la saay Mahmoodu Sow def na la waay yaa ilimaani waa yaman Ababakar masul di tooñ way juree kenn ci musula tooñ doom jum jurit musula tooñ yàlla borom baleen bindoon Ababakar masul di tooñ way juree kenn ci musula tooñ doom jum jurit musula tooñ yàlla borom baleen bindoon yonen ba doonoon àndandoom am na juróom fukk ci maam yu musula tooñ yàlla te ñoom duñ mooy borom baleen bindoon yéenay sibaat kay nekku far kem bat du hóotak na du far yaay bàyyi xig ba yaa ko jar yaa dàq tey mbuurin fi man mbay toog mu baa mu woo keneen yaa ma seral muhaajiriin lansaari kum ci man di doon tey soxla naa ku dem yaman xalli yu buur ak si xafaar naa su balar doon dellu ñaar maay xus ca noon yay lare ñaar mu nay ne naa doo doon yaman yaa ibnu hani yaa rasuul man fu ma xaaci noon ñu tuul maay gaynde maay sa jut ba tool ndax man nga taamu ci yaman mu naa ko man yahrisuni wa anisi wa jaarani abul huseyni al hasani maali siwaaka laa yaman
mu naa ko man yari suni waa nisi wa jaarani abul huseyni al hasani maali si waa kalaa yaman xale yu toog mu woo keneen yaa ma saral muhaajiriin lan saarikum ci man di doon tey soxla naa ku dem yaman maasa jóg ibnu jabal mu naa ko yaa ibnu jabal xamal na dem yow la ñeel yaa ilimaani waa yaman panta lakke yaa maas jibriilu moo ma noon maas na dem yaman doon seen liwaas moo ilimaani waa yaman yonen ba woo foofa bilaal nee ko tàllal ma saak meteel mu ñëw mu daldi koy meteel te naa ko waajal dem yaman maas daldi jóg jàpp gëliim fabrax la teg mu di ko yiim yonen ba naa ko kaaye doom maas tey ma dénk law yaman yonen ba jàpp ceeb loxoom naa tey ma dénk lalu woom dénkub xarit bu di jegeem ci sun borom ak waa yaman itaqillaaha yaa maas wasul lisaanaka maas wallaahu rabbuka aas hunaa wa fi ardi yaman itaqillaaha yaa maas wasul lisaanaka maas wallaahu rabbuka aas hunaa wa fi ardi yaman maas naa ko dolli ma leneen te bul ma dencalit leneen loo xam ne danga ko wax keneen te fekk boo maa nga yaman mu naa maas yawmal hisaab ñey gën a metti ay xaab te seen lami ya ñuy ko góob ñooy waxi neen wax ko yaman bul rekk maas te mbokku xiif te bul desal it ne ko kiif te fekk say dëkkaale xiif xaraam na wax ko waa yaman boo lekkatee maas ba suur bul denc bul wetti bu tuur gannaaw dangaa lekk ba suur wutal ku xiif fa waa yaman ku wóob julit di ko leel bur yàlla fab la di leel ca ñami aljana xamal lii yóbbuloo ko fa yaman te boo mayit julit mu naan bur yàlla nandal la jinaan min maa i kawsara di naan yay teeru mustafaam yaman ku sangaab julit malaan bur yàlla sang lay malaan hariiri jannati nga daan ca teeru bee wax kow yaman ku suturaal awray julit bur yàlla def laab xarit sa yawra ji su ko wisiit yowmal xiyaam wax kow yaman boo wuññilee julit ayib bur yàlla wuññi say ayib jébbal la gaayu lay laab tey mbër ma wax ko waa yaman te boo xasee bokkum julit mbaate nga ŋaññe ab julit def na la jëng naari kat te jën la lii jaru ko woon te boo xasee mbokkum julit mbaate nga ŋaññ ab julit def na la jëng naari kat te jën la lii jaru ko woon ni dégg neeg malaaka teew lu buur bi noon lépp di teew malaaka fab la ñépp giiw di weer sa jëf ya nga jëfoon yow bul nelaw ba naa xureet ngir ruugalee mu ne xoreet mboolem njaboot ga di la seet te duñ ca man la fa yaman xamoo maas naari nga jëm xamu laal jana nga jëm bul reeba kekku yow jahim fee jàllagoo ko bul xaram bu lekk maas ñaw wu lewul bul naan maas naan gu lewul bul sàng càngaay lu lewul lii yóbbuloo ko fa yaman bu lekk maas ñam wu lewul bul naan maas naan gu lewul bul sàng càngaay lu lewul lii yóbbuloo ko fa yaman bur yàlla lam nuy jëkkalaaj du ndak bi déef lay jëkkalaaj te su lewee dootu la laaj sowe nga wax ko waa yaman bu lewulee doo mën a wéy say àndandoo duñ mën a wéy keroog nga gis ku jooy ne wéy balab keroog nga ñam yawoon na nga yërëm lu sa boroom te deel yërëm kat say moroom mi réew mën a maasa jaroom a yërmandeem raw naw yaman xamal maas yawmal xiyaam jaan dana génni far ni baam
suubaan la tudd wenn ngaam wa daj na duniyaak ñam logon keroog nu buur bindee ba tey jaan jaaga banku naari fay xiib na ba ñas ngir xaru way tooya yu dooleel repp nañ day wax ni nit te dana for way tooñ ya ak ñeleen di far wey tabbi naari bul di far way tooñ ci atte fa yaman maas na ngay lekka laal te ga dara bul ko di laal lum tuuti tuuti bul ca laal kon danga raw fa waa yaman ndegam dangay jëndey dinaar téeméeri junni ci dinaar ci ndox mu sell nib dinaar aljuma dellaa fa yaman ne man maas bul koy ragal ndem tooñuloo jarul ragal ngir dem na am caay ngëneel muñal te wax ko waa yaman bul fàtte maas yow sa boroom foo man di nekk moo la moom bul sagganeeti say moroom ngir ñooy sa seere fa yaman foo ne maas na ngay xalaat ne gat siraat du mën a faat loo atte nang koy mën a waat demal di atte fa yaman foo dëkk deel sa xoo si kër muy xàll baag muy fa sa kër barab ya ñooy sa seere far yow mal xiyaab wax ko yaman bul fekk tooñ nga di ko far bul fa bëggit def ko ni nar kii limaan bul ko di cor bul fa tii fa waa yaman na ngay dëkkaale ki faqiir miskin ya maas bu leen di réer te soo defee nii fekki leer foo man di jëm fa waa yaman xam nga maas kat alxuraan xamal ko képp kuy royaan faqiir miskin ya andi leen bokki jataay fa waa yaman bul sàgga nag dégin maas bul topp neen ya kan maas képp ku dee réccu maas te fekk wiy na fa yaman munaa maas yow taxawal yaatul watul kañaani xol jàppab loxoom naa ko muñal tey topp tooy jarak yaman jàppal ma dénk bi maas ngir man ragal naa ne maas ba nuy dajeeti yow maas yow mal xiyaab laatiw yaman jàppal ma dénk bi maas ngir man ragal naa ne maas ba nuy dajeeti yow maas yow mal xiyaab laatiw yaman maas ne ko yaa rasuulullah nëb naa sa dénk bi walla may sakku ndimbal ca ilaa ak dénk bi fa waa yaman maas naa ko yaa rasuulullah nëb naa sa dénk bi walla may sakku ndimbal ca ilaa ak dénk bi fa waa yaman yónneen ba jàpp jëb loxoom ñaanal ko tafli ci loxoom te naa maas waaxule doom tey dénk naa la waa yaman dénku maas ba fii la yem xatteem ba tey laay bëgg a jëm xaatuk rasuul gaa ku yëgam te boo maasa nga yaman keroog ba maas yeggee yaman yéggangu neem nga fa yaman ba sant yàlla fukki yoon ak yaari yoon fa waa yaman julli ci yonen ba bu baax waar leen ba xol yena firaax yaman ñana jiiwaaya baax sa wàccuwaay moo di yaman julli ci yonen ba bu baax waar leen ba xol yena firaax yaman ñana jiiwaaya baax sa wàccuwaay moo di yaman dana la ngëp di la teral yaag sa njaboot di leen bégal mu jooy fa jooyu rëy ba dal ñu di ko laaj ñoo waa yaman fa man yu kii kayaa maas xaala law moo laysaas amara saydi maas habiboo indal yaman ñu laaj ko lan la la digal mu tontu leen lam ko digal nemmi ku way ragg tebul saggane miskin fa yaman maa sax fa ñoom di leen digal amat mu lenn mankiwul muy fukki weer ak yaar xamal lii la saxoon fa waa yaman xam jëmmi bés maas di nelaw lisaanuwal tiim ko na yow yeewul maas dangay nelaw mbiram na yaa ngi fi yaman yonent baañ ci sukuraat yow ngay nelaw ba naa kuréet mboolem saa ba yépp diit
yow ngay nelaw fii fi yaman dellu ko baa mu ne maas yónneen ba faatu na maas yëgal ne Madina maas kenn nelawul yaa ngi fi yaman dellu ko baa mooti fi saa naa ko yëgal ne sile saa suuf tiim na yónneen yile saa mu tiid lox fa waa yaman keroog la maas génn yaman tabbi ca biir àllub yaman mboolem bi diw yom téem da doon gis ñuy wëndeelu fa yaman keroog la maas génn yaman tabbi ca biir àllub yaman mboolem bi diw yom téem da doon gis ñuy wëndeelu fa yaman mboolem garab gen yënguwul mboolem ngelaw lenn jógul mboolem asamaan si niral ñu lag bu box fa waa yaman mu naa ji la guddee nguróoj di jooy ba bënne kooj mu xëy di ñaan yàlla di laaj naa lii ma gént fi yaman ndem luñ dëggal la di lu am na del si guddi gi ma jëm bu dee na saytaane rajiim soppil ma mbir mi fi yaman yendoo keroog ba cëg bu tiis mboolem ba cëg ba bépp niis mboolem yaram ba wépp diis ngir mbir mu tiis ma mu gisoon yendoo keroog ba cëg bu tiis mboolem ba cëg ba bépp niis mboolem yaram ba wépp diis ngir mbir mu tiis ma mu gisoon ca ngoon nga mbir ma del siaat naa ko maas lii ngay xalaat lu am la nang ko mën a waat demal Madina yàkku man ca ngoon nga mbir ma del siaat naa ko maas lii ngay xalaat lu am la nang ko mën a waat demal Madina yàkku man maas li te wóolu na keroog yónneen ba faatu na keroog jooya maas jooyan keroog mu seefu ko jooy fa yaman jooy ba garab ya bokk jooy ginde yaman ya ser di jooy malaaka yërmande ya jooy ngir jooy maas moon yaman Mahmuudu Sow jooy la yaa wayli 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 fa ay wayli ma jooy la maas moon yaman jabeer bana yaa sayidi yaa maaliki faastadi yaa wayli wayli ya sadi fii layli aasi fi yaman mu jooy fa jooyu yàgg lool naa ko Muhammadu Rasuul ma doon sangab ku doon Rasuul faatu na tey maa ngi fi yaman mu xëy di julli ji di jooy taxaw di jooy sëgg di jooy sigi di jooy jekki di jooy taaya bësal mal fa yaman taxaala yaa Muhammada waabal Qaasim shahida wa yaa himaaral masjida inna lillahi la waxoon inna ilayhi raaji'uun dootuñ giseeti lam waxoon gannaaw keroog bam ne ma woon yawmal xiyaam yaa ku yaman jibriilu dootu naa di ñëw déem di ay wahyu ni taw di wax sangam luy nara xew tey dee gën dundu fi man mu fa meteel gam ko joxoon delluy xalam lam ko waxoon tere ko tiim koy ñaan na woon di lox di jooy fa waa yaman mu fa meteel gam ko joxoon delluy xalam lam ko waxoon tere ko tiim koy ñaan na woon di lox di jooy fa waa yaman naa maa ngi ñaan borom meteel gile ma tiim te mooy rasuul bu dee na gi géwént daal lu am la naa génn haddun ba mu xëy nga bëggaleem fabrax la teg ca kaw sa ngéem yësal ko war tàllal loxoom di tàggu toog bokki yaman maas war di bàcc di doxal ñanantu ba noppuluwul bu noppuloo dafa yësal gëléem ga julli nii la woon besam ñanantee lañ xibaar ne tase naa kuñ naa ximaar ma ngay nuyoo keroogi maar mu di ko laaj yoonu yaman mas naa ko yow noo tudd naar mu ne ko man maa di ximaar te sama baayit kat yasaar moo diw turam ma jëm yaman ilaa maasum nu jabal habiiboo xayru awal faraqa duniyaa te xamal
maay ndaw li koy tàgg yaman maa sàccu foofa la di jooy yaa wayli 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 wooy malaa kiir mën a ya jooy ngir jooy maas hoon yaman maas ne himaat ibnu yasaar madina nuñ def ba siyaar mu ne ko tiis ga doy na waar ak di tawat maas fa yaman mu naa ba tey ma di la laaj keroog ba yonnen ba di waaj ngeen di fa teew ba mun a sooj mu ngeen defoon maa ngi fa yaman kenn talatul kenn tëddatul kenn doxatul kenn defatul kenn waxatul lu dul ne xollu ñaadi miir am ñu dofoon kenn tëddatul kenn talatul kenn doxatul kenn waxatul kenn defatul lu dul ne xollu ñaadi miir am ñu dofoon gàttu yi sàmmam ba ne mes ba xam na ñoom dootuñu gis ku leen wàññeeti ñu ne tis di yooy borop lañu meloon mu naa Useynu ki Asan laala di laaj mu ñu defoon lekk ki naan dey lañ ba woon ngir ga di jooy seen maam ja woon ñu bokk wéy maas ak imaar ba ca kanam fekk ab jëbeer muy sàmm ab gàtt di jiir maas jëm ca moom moon yaman ñu bokk wéy maas ak imaar ba ca kanam fekk ab jëbeer muy sàmm ab gàtt di jiir maas jëm ca moom moon yaman faxaala yaa amatulaa wa bil ilaa wa rasulullah kayfa faatu axbaran mu naa ko Faatimatu man laa dégg muy jooy agasan agal Useynu ñanga naa yaa jaddanaa teeg noo robon faate nga naa yaa jaanaa ñoom ñaar ña ngay woote te naa yaa jaddanaa kenn wuyuwul fa mu tëddoon maas wi ba yegg di nuyoo kanaa yi setun la nuyoo salaamu bayti nabiyoo ma diri saala la waxoon jabar ba waaxu ñëw fi moom on xoodata diw turandoom naa ki yëngal buntu bi moom kum war a doon la ko waxoon mu naa maa sunu jabal buntu bi maa ko fi yëngal tey kenn warul ko fee yëngal ko dul maas moon yaman on xooda ubbil ko mu wi maas jooy fa Aysatu jooy malaaka yërmande ya jooy ngir jooy maas moon yaman maas naa ko Aysatu yaa umul masaakiini wa yaa umul mu'miniina yaa sangu bindee fi num defoon faatu rasuulullaahi man sama xarit ba fi newoon te gën ni te jinneeg lu woon faatoo nga wax ma num defoon faatu rasuulullaahi man sama xarit ba fi newoon te gën ni te jinneeg lu woon faatoo nga wax ma num defoon sara alayhi rabbuna sun buur bu mag ba yóbbu naa sangam ya faddu naa julee ki selmal war na woon mu naa maastalu ma tey demal fa kër Aliyu kay waxtaan fa Faatimatu cey kon mu solo la num defoon mu waaxu dem kër Aliyu ba mu demee dafa nuyoo Faatimataane kii nuyoo yónni jabeer ba fa newoon reeni doo di aw turam mu waaxu ñëw ba fi wetam naa ki yëngal buntu bi kum mu naa maas moon yaman reyaana too di aw turam mu waaxu ñëw ba fi wetam naa ki yëngal buntu bi kum mu naa maas moon yaman reyaanu bil ko mu wéy maas jooy fa Faatimatu jooy malaaka yërmande ya jooy ngir jooy maas moon yaman maas naa ko Faatimatu yow maa ngi lay giñal ci yàlla xëw solol ma faatoom nga te yow bu làkk fépp fu mu doxoon mu naa maas foo fekke woon keroog melom ya mu meloon àdduna soof laak sa bakkan dootu la faale bi la dun metti yu suur ko ba mu gel delloo di suur ko ba mu gal niw dalde xoog nga ni la mel mii mi de tiis yaa ngi fa yaman ku doon saaba ñëw fi moom mu seet ci su la yow ci ñoom mu naa maas fu mu dem baluum ñu naa ko maasa nga yaman mu naa nuyu leen ma maas
te ngeen santal ma it maas te ngeen waxal ma ne maas doxali naa ko moog yaman metti na ba bankab loxoom dellooti tallalub loxoom ngiraw mettit wu nekk moom àdduna soofoon na fi man walaay maas ibnu jabal keroog yónneen ba nelawul Madina kenn ci nelawul te booba yow yaa nga yaman boo fekke woon bésub keroog àdduna soof la yow keroog dootu la faale moos keroog képp ku faale bi la dun kenn nelawul sax ba Bilaal noddu di woo xayru rasool waxtu yi ñëw na yaa rasool salaatu xayrun la waxoon keroog la yónneen ba ne leen Ababakar na jiite leen dellu ko baamu yaari yoon mbay jiite leen yaa ngi fa yaman keroog la yónneen ba ne leen Ababakar na jiite leen dellu ko baamu yaari yoon mbay jiite leen yaa ngi fa yaman Ababakar moo jóg taxaw rongo yeyul mu naa ko yow ku buy taxaw fa nga taxaw farxaacu yaa nga fa yaman saaba ya baxaacu far seen mboole ser ngi raw naqar yónneen na haayi setu far moo yooyu xaacu moo di lan mu naa ko saaba yaa di jooy lang fa newul moo tax ñu jooy fa nga taxaw ku teew fa jooy jàmbaar yi rët nañ la waxoon mu naa ko saaba yaa di jooy lang fa newul moo tax ñu jooy fa nga taxaw ku teew fa jooy jàmbaar yi rët nañ la waxoon yónneen na rabbi xawi nii hatta usallihim inni rajawtu an yaafini haasi salaatu yaa muin bur yàlla féexal ko mu jóg asaamatam nu sayyidaat fallum naa baasa ñëwaat xali ñi ñoo ko daroon ba mu ñëwee ñu bokk buur sabal ko sikar ñii di luur yónneen na Baabakar li wóor jiital bi ndee fi yaafatin yónneen ba jekki fa kanam Ababakar bañ baat bëlëm sappa ya dar si bii xolam génne ni waa ja fa yaman bañ salmalee yónneen na leen lansaari ak muhaajiriin tey maay nëeg yéen te di leen sant kañaa nan gudd fan ngiraan nan ci ay naqar ñu bés na yéen ngeen doon ma jar ban bokk deñ ci ay naqar na yàlla dolli seeni fan Badar ña yéen la àndaloon unay ni yéen laa fa gisoon te boog waxaa ndax yéen a woon xareb uut yéen a fa gën yéen a gënoon fa Xaybara te yéen a man waadil xuraa keroog la yéefarus mare na yàlla lootal seeni fan yéen a gënoon fa Xaybara te yéen a man waadil xuraa keroog la yéefarus mare na yàlla lootal seeni fan jamaakum nasarakum ayyadakum yarhamakum ahanakum islaamakum allahu rabbi ya amiin jamaakum nasarakum ayyadakum yarhamakum ahanakum islaamakum allahu rabbi ya amiin gaa yi nuy leen ma maas te ngeen santal ma it maas te ngeen waxal ma ne maas doxali naa ko moog yaman na yàlla def ci yéen watal te dolli muñ ci seeni xol di leen jubal te yewenal seen mbir yàgg maas fa yaman Mahmuudu Sow yow taxawal waxtaani fees na ci sa xol yal na nu maas ibnu jabal sedd ci cër ba mu amoon xarit ba yal na yi sun xarit xolam ba yal na ñu ca seet mbootoo ma yal na ñu ca boot na mbootoon maas fa yaman xarit ba yal na yi sun xarit xolam ba yal na ñu ca seet mbootoo ma yal na ñu ca boot na mbootoon maas fa yaman te fam nu tabeel yooye gaay te lakk seen pastif ya waay te ful nu jox nu bóot ya waay ak booti daam mii fi mi nan nun ñii dëggoo Ahmadu daam delluy siyaare ji ba saam am nan lu raw xel raw kalaam raw bind nun dal seddu nan nun ñii dëggoo Ahmadu daam delluy siyaare ji ba saam
am na lu raw xel raw kalaam raw bin nun dal seddu nan ñaan nan ci barke turu daam ak soxna saak askanu maam balla nu jóor koy hadiyaam réew yëpp naat bi arfi kun ngeneel ya dénkaane maas lamboo njariñ yaraw qiyaas yàlla na yónneen may nu xaas ban jot ca ba wasol mi nan mi la salaatun wa salaam ala nabi xayri anam waali zawi kiram wa sabi wa man amin min asalaatun wa salaam ala nabi xayri anam wa ali zawi kiram wa sabi wa man amin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin